فعذرك من شمس الزهيرة أوضح فقلت شفاء سقم الوقوف ببابه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله Mawlana Barham ibn Abdallah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la fayda ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem jabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bi di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu fukk ak ñaareelu dars. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: walaazimu alxuduura wassukuna kadaka xalwatun tuaynu xiina. Be present, attentive, and lonely from time to time, because loneliness could be an advantage. Soyez présent, attentif et solitaire de temps en temps, car la solitude pourrait être un avantage. mbokk yi, Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne: walaazimu taalibe bi na takkoo alxuduura di teew ci sëriñam, wassukuuna waaye tam bu teewee teew bi na ànd ak dal, kazaaka niki noonu xalwatun de temps en temps mu wéet moom taalibe bi, moo xam ci biir néegam la wala moo xam beneen endroit la boo xamante ne dina fa wéet moom kese ngir xalaat jëm ci yàlla. tuaynu loolu kat dina ko dimbali xiinan léeg-léeg. mbokk yi, saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibnu Abdallah mu ne taalibe tijaan bi na tàmm di teew ci kanamu sëriñam, waaye itam bu teewee ci kanamu sëriñam na ànd ak dal. ginnaaw loolu itam nay góorgóorlu bay wéet moom kenn di xalaat ci yàlla, ndaxte kat loolu dina ko dimbali léeg-léeg. mbokk yi, ñi déggaat Mawlana Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne: maa jalasa qawmun yadkuruuna allaha taala illa naadaahum munaadin min alsamaai qumu maghfuran lakum. mu ne yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne duñu gis mukk benn xeet bu toog di tudd yàlla di def ay zikër du dul ke ni rek am na malaaka boo xamante ne mi ngi nekk ci kaw asamaan bu leen ni yéen mbooloo bi mun ngeen jóg, xam leen ni kat yàlla jéggal na leen. kon di teew ci kanamu sëriñ bi, taalibe yi toog fa di zikër di tudd yàlla, njëriñ bu mu am loolu kenn xamut nu mu toll. ñuy ñaax suñ bopp di ñaax mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir tariqa tijaan bi ñi gën ci góorgóorlu. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.